suñu borom nee na moom alal ñi ko yor daf leen koo dénk rek ñi ñàkk njabootam lañu ñi ma dénk alal ji buñ ci nayee ba jëriñuñ ci ñi nga xam ne ñooy samay njaboot danaa leen mbugal te duma faale seeni jooy léegi yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu jàngalee yërmande jàngale tabe jàngale na ngay dëkkee ak sa moroomi doomu aadama ak lu ñu mën a doon wattandiku tooñ nga laa biir te nga maandu boo maandoo doo tooñ te lu bari ci ay mbugal ñàkk a maandoo koy indi sa digg ak yàlla leneen la yàlla mën na bale lu ne waaye ñàkk a maandu moom ci ñi nga dëkkal ngay loraa ngi joo xam ne diggante jëw dara yeesu ko moo bokk na ci li gën a bon ci bàkkaar yi gën a mag ndax day lakk sa ay jëf yu baax yi nga jëfoon naka noonu rëy it day yàq jëf kenn mësula gis lu bone ne rëy ndax rëy moo alagoon iblis yépp comme conclusion rek la yu bari du ci xaj rëy wax lu amul itam xol bu ràpp moo koy waral ci nit koo xam ne dafa am lu muy jënde ndax tubaab dafa ne nit du fenn lu ñett yi benn orgueil wala ragal wala bëgg ñett yooyu mooy tax nit ki di fenn yooyu yëpp nag boo ragalee yàlla dëgg doo ko def da ngay dal di boo ragalee yàlla yëpp yooyu dana dañ ci yow te kon li ngay wax dana doon dëgg nit ku dëggu mooy doon ki nga xam ne mooy doon xaritu yàlla ndax noo mën a mel te dëgguwoo ak qualité yoo mën a am rek du am solo parce que buñ ko seetee ñàkk a dëggu gi daf ci dal di yàq lu bari nit ki itam ku mën a jëriñ ci mbokkam na ko jëriñ ku ko tooñ bu ko mënee na la baal ndax baal lu am tuyaaba la boo mun la baal dañu ne bay fayu na nga yem ci lu tal ne lam la tooñoon alquran daf ko way aqabtum fa aqim bis baqt bi te nit li gën a bon ci moom muy toppatoo ay bi jàmbur wacc ay ayibam moom te ki ngay toppatoo ay ayibam mën naa am yaa ko gën a bari li foofu ay ayib moom mu téye ko xam ko ne pat yow nga xam ko di ko wax nga boole ñaari ayib boole sa ayib bopp ba noppi ak di lëñitu ayib bi keneen di ko wax ngir bëgg koo weer yooyu itam lu ñaaw la li nga xam ne itam mooy nga wax nit lu ko naqari wala nga def ko ci teewam nga xam ne mënuñu koo tuddee jëw waaye ak tooñ la benn da nga koo yab wala da nga koo bañ ba mënutu ko yooyu yëpp ba tey moom it ci xol bu ràpp la bokk ndax day sabab ak noone day sabab ak mbañeel te jullit ñi képp ku leen di féewale suñu borom daf lay rëbb ki nga xam ne mooy dajale jullit ñi di digal kenn ku nekk lu baax ñu nekk benn kooku kuy jihaad la ko xam ne day dekki ànd ak yonent yi ak siddiqoona yi ak shuhadaa yi